ayca jërë ngeen jëf amaat nañu mbégte bu baax amaat nañu contentement bu baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne seen Lutte TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax Lamine maa lay nuyu yow man saa ma ibbi rek ci yow laa war a tàmbalee lépp luy naaj rek moom la maam Cheikh maa lay bëgg Fodé Cheikh Begaay président maa ngi lay bëggee di la ñaanal nag yoonu jàmm waaw demal ci jàmm ñëwaat ci jàmm lépp loo fa ñaan rek yàlla na ko suñu borom nangu di tasaare ko ci réew mi ci doole Cheikh Ibrahima ñu ngi amaat mbégte di profité waat nag di baaluwaat ak mbokk yi nga xam ne seen Lutte TV yëpp ñu ngi leen di baalu ak bu baax di leen baal ak di ñaan suñu borom boole jéggal nu mën ko teewe ay déwén yu bare bëri ndigal baay bu góor maa ngi lay kontaane bu baax ndigal baay bu góor maa ngi lay siyaare bu wér ndigal baay bu góor maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow sama waay nga sama lépp nga waaye mbokk yi nag maa ngi ki nga xam ne moom mooy Sey Jàmbaar doom la ci Modou Lo rakka la ci Petit Lo kon moom su bëree wàcc na dañ koy bàyyi nag mu nuyoog mbokk yi nga xam ne nii ñu seen Lutte TV Sey maa ngi lay nuyu bu baax di la kontaane di la jox sa wàcc waay bu baax. waaye Alaaji Baro maa ngi lay fay xam nga ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di ñaanal ñi jiitu yàlla yërëm xaar leen aljana ñuy tëdd si lal hôpital yàlla fëgg seen bopp waaye ñuy jiitu aussi yàlla na yàlla yërëm xaar leen aljana maa ngi lay fay di nuyu coow leen gi nga ma fekk nii di nuyu waa Parcelles aussi 1 ba 26 di nuyu Tëngéej yëpp di nuyu sama village waa Fandène di nuyu waa Pikine waa Yëmbal waa Bargny aussi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu sama nijaay tonton Ma Ndiaye Meng maa ngi koy nuyu xam nga di nuyu sama frère tamit bu naa ma du jafe maa ngi koy nuyu di nuyu Aziz borom Sekayra maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye maa lay fay daal Badou xam nga di la ñaanal jàmm bu baax a baax. tey ñu ñëw fekkal sa ngéntal grand frère dëgg yàlla ba pare mu jël tur bi tuddee koo xam ne yéen a ko bokk muy suñu waajur. waaye loolu moom rafet na xam nga ñu ngi koy félicité Petit Lo suma frère xam nga di ñaanal neneen tamit xam nga yàlla def ko mu nekk magu diine magu lislaam waaw tur bi moom li mu def nii man war na ku nekk waa nga am doom tuddee ko sa waajur bu jigéen waaw ñu ngi siy kontaan bu baax a baax vraiment di ñaanal xale bi mu juddu te am ndey ak baay. sa diggante ak sa waajur bu jigéen sa diggante ak sa waajur bu góor. waaw samay diggante samay waajur moom macha allah comme diggante yëpp rek mais man moom wax dëgg yàlla man am naa complicité ak sama ay waajur quoi parce que bëgg nañ ma yar nañ ma fi ñu war a yare te si lépp lu ma nekk aussi yëg nañ ko xam nañ ko quoi te si lu ma bëgg rek ñoom bëggal nañ ma ko. sa diggante ak Petit Lo. waaw sama diggante ak Petit Lo moom bon bëru papa sax laa koy xoolee quoi parce que grand frère la quoi grand frère bu baax la bu cool vraiment. bu may taxaw tamit ci lépp vraiment moom daf may jàppale bu baax a baax. mais daan na la si faaye quoi di la yar. non moom nag musuñu comme musul dund ak man yooyu quoi musul dund ak man yooyu ñun daal dañu daan fooyee sax mooy ay bëre mais ay xeexi ni sax musuñu ko fooyee quoi. c'est-à-dire nekk ak yow comme mag ni muy nekkee rakam dafa boo jëlkatee mu jet. non moom su ma jàkkaltee nii daf may woo quoi yéen wax ak man si njëkk man loolu sax moo may gën a daw yaram sax nga may dóor man ay dóor sax fu ma woon quoi. comme ba ma woowee yedd ma si laay sax gën a mën a def li nga wax quoi moom daal su ma mësee def erreur daf may day jël téléphone am mu woo ma wala ñu nekk nii mu woo ma ne ma lii waroo ko def lii ak lii quoi. tey bokk na ci xam naa ñi la inspiré tey pour nga bëree malgré Modou Lo moom mooy seen pap waaw wax dëgg yàlla parce que jur naa aussi mu nekk suñu taaw ñëw di bëre ñuy jàng aussi xam nga gis ko mu dugg si làmb neex ñu tamit bokk nañu tax tamit ñuy bëre vraiment. Petit Lo nekk si biir géew di bëri arbitre sifflé noonu la say jàmbur dundee loolu. waaw buy bëre moom wax dëgg yàlla bon pression bu ndaw rek laay am quoi waaw dama koy wóolu nag à 100% parce que préparation si lu mu nekk dama koy xam mais buy bëre pression la boo xam ne du mën ñàkk mais nekkul pression boo xam ne bu garaaw la quoi yéene bi mooy fort quoi mais damay am si moom confiance damay am si moom wóolute bu baax a baax. mais combat bi mu jëm moo pop xale lay bëri si tabu anti. di xale ba pare bokk ci yaakaar fi nga xam ne fa la dëkk wàccaay boobu. waaye Siteu bu Anti moom champion la xam nga def na ay preuve am bu baax moo tax mu war a bëreeg Petit Lo mais wàccaay bi comme mënul nekk combat boo xam ne nii mooy gën a garaaw yi fi jàll pour man wàccaay bi dañ koy léséral rek. waaw dañ koy waaj comme ni nga waajee yeneen combat yi rek waaj ko. Siteu bu Anti laay wax moom ngeen di bëreel de. waaw Siteu bu Anti déggoo li ma la champion la mais wàccaay bu nekkul wàccaay bu extraordinaire ku ànd ak Franc mu waaj Ama Baldé duma ko daan ko nga ànd ak Modou Lo mu waaj Ama daan ko waaj Eumeu daan ko waaj Boy Niang daan ko kon yow képp koy waaj rek warulaa jaaxal waaye foofu laa ko teg quoi. mais du Franc de Petit Lo moom mooy bëri ak kii Petit Lo ak kii ak Siteu bu Anti. waaw loolu laa la mais dama ne la ku nekk si keppaaru champion gis ko muy waajal ay bés yu rëy boo gën a rëy sa bés bi waaw. léegi ñooñu di jàmba daa xaw a tuuti affaire bi quoi. non affaire bi rëyul sax tuutiwul de mais tamit rëyul de. ay préparation du rëy yow si li nga war a nekk ngay nekk rek. Siteu bu Anti
waaw Siteu bu anti déggoo li ma la mbër la champion la mais préparation bi nekkul préparation bu garaaw laajul sa tukki fii la toog laaj entraîné lekk ba suuf tëdd nelaw bu jour baa nga dem jëli ko ñëw indi ko loolu rek la laajul dara. mais dafa mel ni combat yi ngeen mës a am ñëpp bii daal da nga ko xaw a oyofal daal. ah mais bii tamit combat yi diisul pour man peut-être ñu mu war a bëreel dëgg bëreewul ak ñoom quoi waaye ñu mu war a bëreel ci làmb. Siteu bu anti du adversaire u Petit Lo. waaye man sama gis-gis man loolu la quoi mais nag combat la comme ko taxaw na moom combat la mais man comme ñi ma dégg ne diw ak Petit Lo taxaw na may tiit non bokkul si mook Siteu bu anti waaw. ku mën a bëri la ku am fulla la ku am engagement la moom Siteu bu anti. waaye ku mën a bëri la ku dëggal boppam la te man gëm naa ne sax combat Petit Lo gis nga ni mu doon gaawee man bii gëm naa ne mooy gën a gaaw parce que kuy dëggal boppam la quoi Siteu bu anti vraiment jàmbaar la day ñëw dëggal boppam. ak yomb li ngay wax. yomb na si waxin nii rek mais tamit day yomb si jëf incha allah Petit képp kuy dëggal boppam si kanamam man tiitu moo xam nga laa ciin Petit kuy addu sifflet ngay ani rek wala di def yooyu mais kuy dëggal sa bopp si kanam Petit Lo man tiitu ma la ak moom. mais di waajal bés. daanaka ñu ne 3 jours moo ci des te li leen la fay ci lamb daanaka bareekul nga am li nga amoon lépp def ko ci ñu ne 3 jours moo ci des mu yàqu loolu métti na de ah. waaw mais métti na yombul quoi métti na trop tax man affaire bi sama open press sax si presque si open press bi ma ko war a def noonu si laa ko yëgee quoi dem naa loué ay barrière indi seen musique bi teg financé si xaalis xam nga après ñu gis notification bi ñu ne dañoo arrêté lamb quoi métti na liñ jotoon am def nañ ko si waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam quoi peut-être lii lañ yàlla séddee woon quoi waaye mais sant yàlla yombul nag quoi yombul nga wàcc lamb def si li nga amoon lépp te tey jii bu ñu jàppaatee journée promoteur bi du 100 francs yi mu lay dolli da ngay reprendre waat à zéro dem te làmb dafa metti quoi. mu lay soog a dal sa carrière. non dooguma dal sax sama compte bi ma waree bëree ak Zé Baye Fall dal na ma journée Ibou Laye boobu tëggoon bi nga xam ne si affaire manifestation yi Sonko ak Macky Sall yi si la amoon problème boobu tamit daloon na ma sama jour open press def naa open press ba pare si la affaire bi yàqoo quoi bi mooy deuxième fois mu may dal mais sant yàlla bu baax a baax. mais bu ñu ñëwaatee même adversaire bi nga war a bëreel muy gaar a gaar moom ngay bëreel. waaw oui incha allah moom laay bëreel sax moom day bëree moo ko Amazon dañuy bëri la 4 avril sax mais après ñoom bu ñu paree ñun dañuy bëree mais xamaguñ kañ la ñu war a bëre quoi mais ñun li ëpp importance mooy ñun si li ñu war a nekk muy sunuy entraînement waaye. léegi moo ko Amazon ñooy bëri la 4. mooy waaw moo ko Amazon après dabuse. après ñoom bu ñu bëree xam nga après ñoom dañuy tolloog ñun ay combat waaye après nag bon si fin avril bi wala début mai bi. dinañ lijjanti journée quoi su day fekk suspension ama neex bi jeex ñu boole ko ñaar bu ndaw ñu dugal si kalaaf bi yëpp bëre ñaar poule A poule B loolu la gars yi programmé quoi d'après li ma am comme information. mais xam nga ni ndaanaan la gaaroo gaar. waaye ndaanaan la champion la mais li ma ko doon wax ni mu koy bañ dama koy wax de bu ñu xeexee ma du ma ko bu ñu bëree ma daan ko incha allah loolu moom du ma si sax reculer. xam nga ni ku mën a bëri la. waaw maa ngi dégg gars yi naan ku mën a bëri la mais man li muy bëre ma seetaan ko man gëw ma ne say yéemu ma quoi man. man yéemu ma li muy bëre ma gis ko. yow di gaaroo gaar di bëri daanu la. non yéemu ma quoi man yéemu ma nekkul bëre boo xam ne dafa extraordinaire si man parce que dama am ñu ko dàq pakete foofu Karbala moo ko dàq pakete aller ak retour Karbala damay contact moom suba ak ngoon Petit Lo moo ko dàq song aller ak retour kon kooku tiitu ma ko ci dara yàlla xam na loolu. su ma déggee dafa mel ni yaa dàq bëri kon. waaye maa ko dàq bëre loolu sama gëm-gëm la maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole maa ko dàq xeex sama gëm-gëm loolu la man. kon Karbala moom kii gaaro gaar ban sens la am ci combat bi. waaw ñëw daanu rek bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko loolu la ci am ak nit ñi xam ko ci parce que moom amul coow làmb amul bayre làmb. yaa ngay may coow. waaye incha allah dinaa ko daan jël bu rëy may ko coow. waa dina yomb. waaw fii moom dara yombul lañ ciy nekk baru loolu diisul mooy li ma la waxoon rek bi may dugg si kalaaf bi ñu bëri dañ ne ma war si woon dugg xam nga ma ñëw sama premier jour gis nga ni mu demee ñëw naa xeex naa def naa li ma war a def yàlla def ñu mat si nul kalaaf bi am na problème Amourage génn na Ibo génn ñu bëri ne ma da nga war a génn waaye man li ma tax lu tax ma des man xam naa ko. non man booy da nga doy waar parce que man dama yaakaar si diggante Bébé Talla man dama yaakaar Bébé Talla tey mu rey la. waaw loolu la ñu bëri waxoon quoi mais combat bu sax nu mu demee la woon xam nga dama si amoon blessure moo tax risques yi bëri bëgguma ko woon jël te adversaire bi gis nga ni mu toll ak ni ma toll mais man aw ma dara lu may regretter comme si li ma bëre noonu quoi juste que blessure bi ma amoon tere na man def yenn action yi mais combat bi di ñëw incha allahu rabi si la ma làmb di gën a xamee baru bi làmb ji yàqoo ñu bëri dañ lay woo di la massaw naan la mbër massa xam nga mbër di courage xam nga man ma gën a sant yàlla quoi te loolu daf may gën a yokk jom badu ma xam ni kon tey su ma amee defet nii la ma nit ñi di woowee balaa nit ñi di ma woowee nii xaaral ma gën a fagaru.
mais sa diggante yéen ak waa Parcelles ak Pikine kañ lay jeex. non loolu du ma sa jeex ñun ñooy yor boulanger bi rek ñoom ñooy four ñooy yor kii ñoom ñooy fëriñ bi dañ leen dugal di lakk rek loolu du ma sa jeex. waa Parcelles léegi la moo tax ngeen jëm waa Pikine. mais loolu ñoo ko liggéey moo tax ñoom ay wax daal lañ mën ay wax te kalaaf bi am na dër bi Parcelles Pikine de. waaw sa diggante ak ëmm. ay am na dër bi Parcelles Pikine bul jaale loolu kay ñoo ko fa am Pikine yabu ñu te duñ ñu mës a yab man li ma waxoon rek góor mbër góoma mbër daan ñu fa. booy xam naa ne sa diggante ak ëmm moom ëmm lu ko métti ci diggante Franc ak ëmm seen xalaat naa ni booy ne la ko si pide. loolu mënu si dara fii ay magam jaaroon lay ñëw jaar man fi samay papa jaaroon ak samay nijaay laa ñëw jaar fa rek ñun ñooy seen i DG quoi ñooy seen i patron. des fois ma dégg ñu naan ay non maire Modou Lo ministre xaw ma kan Franc booy yéen ak yéen waaw Franc mooy premier ministre bi Modou Lo mooy président bi Pikine moom syndicat bi sax boobu moytul mais yëg nga ni Parcelles am na benn unité bu ñu fa def xam nga Parcelles ñaata la woon 1 ba. 26 waaw léegi instant 27 mu ngi foofu waaw waa Pikine ñu bari dañoo ñëw toxu sa unité 27 bi. léegi 27 bi moom am na tur wala amul tur wala 27 kese la. ñoo nee na dañoo sonn ci defee di Pikine yi ñu bëri ñu ngi dew naa di ñëw unité 27 1 ba 26 la woon instant ñu ngi inauguré beneen unité 27. baadu 27 Pikine. waaw 27 la waa Pikine yi dañoo sonn tamit yow daanu chaque jour daanu koo indi ñu dëpp ko mu ñibbi. arène nationale boobu noonu dañ ko war a indi Parcelles de amitié la ñu war a jël def ko arène nationale yow daanu rek daanu moo tax ñi bëgg a toxu daal maa ngi leen encouragé waaw ñëw leen unité 27 foofu moom daan rek lañ xam. leen na xam naa nag booy début bi ngeen di lancé waa Pikine ci combat Eumeu Sène ak Franc. ma wax na nag loo xamul man combat bi jàpp naa ne sax mooy gën a yomb combat Ama Baldé ak Franc bi passé. danga may nax waaye. billaahi wallaahi danga may nax waaye. sama gëm-gëm loolu la mooy gën a yomb mooy gën a gaaw Eumeu Sène na dëggal boppam li mu doon wax lépp comme combat bi taxaw na dëggal boppam. Eumeu Sène gis nga li mu teg Tapha Tine. waaye yow ay Tapha Tine yooyu de ay Franc laa lay waxal dañ njaago bi. Tapha Tine laa lay wax de Tapha Tine la genre di bool. waaye yow ban gen yow Tapha Tine xool ni nga Ama def te Ama xoolal bi ko Franc jàppee. non xam nga loolu yàgg na mais Eumeu Sène comme ak Tapha Tine yàggul mu duma Tapha Tine. waaye yow bii du yooyu Franc la njaago bi dama ne la combat Eumeu Sène bii nii Franc moog Ama Baldé sax mooy gën a metti moog Eumeu Sène bi incha allah. mais Eumeu Sène ak Sa Thiès yàggul de fii la woon arène nationale. waaw yow ay Sa Thiès nga may wax ay Sa Thiès dañuy jàpp Eumeu Sène di leen calculer di xalaat Franc day ñëw imposer la yow taxawal rek ñun moom li ñu sunu problème xam nga mooy lan man ak Franc ak Pëjuloo Modou Lo ñëpp a si yam xam nga kan mooy sunu problème kii daw mais kuy dëggal sa bopp jaaxaloo ñu. non daw moom bu ko wax Eumeu Sène moom. na dëggal boppam rek xam nga Ama ñaata seconde lañ ko mën 30 secondes mu war a dëggal boppam di anière ba combat bi def 1 minute 20 secondes moom 20 secondes bu ko taxawee bu dëggalee boppam ci 20 secondes ñu daan ko. waay góob ma loolu waay. wallaahi bu yaram laalantee ñu ranger ci mbukaay dem ñibbi. ba xam nga ni combat Pikine ak Parcelles yi am combat bi moo ci gën a metti. non man gëm naa ne sax bii moo si gën a yomb te Eumeu Sène maa ngi ko dégg mu naan ay Franc li muy bëri mënu maa daan su ma daanee ma rejeté rek ma génn làmb ji waaw na préparé kon. nee na Franc bëri xale lay bëri. moom bëri mag lay bëri làmb xale koy def nag làmb xale moo koy def quoi. léegi yëpp temps yëpp ngeen waa Parcelles waa Pikine trop. làmb daal xale moo koy def waaw làmb xale moo koy def. mais combat bi sa xel dal na ci. bu baax a déggoo li ma la xanaa combat bi moo gën a dal sama xel sax combat yi mu génn ak combat yi gars yi génn nii waaye. mais roi bi moom daa bàyyi wala day noppalu ba léegi. roi bi mu ngi ci entraînement mi di pause ñu rek relax waaw. moo bëgg te bëri quoi. waaw mais instant yi nii pas bëggul bëre sax mais instant yi kan lay bëre. Tapha Tine. Tapha Tine waaw mun na bëre Tapha Tine mais instant yi loolu lamb jooju man gisuma promoteur bu ko dox. man gisuma quoi wax dëgg yàlla. li bëri yëpp amul benn promoteur bu oo Modou Lo nekk sa diggante ak Tapha Tine. wallaahi gisuma promoteur bu woo Modou Lo nekk sa combat ak Tapha Tine man boog gisuma ko. waaw man gisuma ko bu amoon nga yëg ko. waaw man ma yëg ko man gisuma ko de ku téléphone am wax ko non dégg ma ko de. kon des fois dina am ay combat ñu naan non kii daa ragal kii te pourtant seen combat kenn du ko démarrer. si wax ji rek lay yem yow xam nga ci lu bari lamb moo bëri coow yow da ngay kii mbër sax ne ko waaye jël sama avance kan moo la jox avance bi ngay laaj Mansour Ba laa déggoon mu ne Tapha Tine ak Sa Thiès bu ñu bëggee bëre fin saison ku daan mu jox la Modou Lo début saison loolu déggoon naa ko mais gisuma mu jël comme promoteur ne Tapha Tine ak Modou Lo man gisuma ko wax dëgg yàlla. ñi ma dégg ñu naan Modou Lo mii Ada Fass lay xaar. Ada Fass non Ada Fass nu muy bëre Ada Fass Petit Lo nekk fi ma nekk fi muy bëre ak Modou Lo
non du bëre lu muy. gars yi di wax rek quoi naan est-ce que Modou Lo bëggul xaar Ada Fass. gars yi moom dañuy wax rek Modou Lo est-ce que bëggul xaar Ada Fass est-ce que bëggul xaar Liss loolu gars dañuy wax rek Modou cercle bi lay xaar mu tas cercle bi rëg-rëg mu ngi fi buñ bëree bu mu bëree combat mi nii moom Modou war nañ mën a bëre parce que def na ay preuve yu tax mu war a bëree ak moom quoi waaye. mais diggante Zarko Sa Thiès tamit. diggante Zarko Sa Thiès ko fa daan mu nañ mën a bëree mu leer loolu kese la de waaye. mais Modou waaw def na la am na booy yi nga xam ne dañ koy nañ noppal seen boobu xam ne du bëre ak ñoom bu amee ñoom bu ñu amee ku ñuy bëree man lay doon wala Petit Lo wala ñu nekk si ginnaaw Modou ay Mbacke Faye dinañ fi nekk Liss Ndiago wala Ada Fass yi di bëre ak Modou Lo pour lan waaye du bëre ak ñoom de nañ xool leneen de. kon gars yi koy def seen xel nañ ko ci génne. non nañ ko si teel a génn nañ ko teel a génne waaw. mais kontaan naa ci yow bu baax. waaw yow amal jàmm yow ñoo far yow sama frère nga di la ñaanal jàmm bu baax a baax di wax gars yi ñu gën a abonné ci seen lutte xam nga fii la information yu baax yu wóor di génnee waaw yow moom borom baax nga lamb da nga si am coono xam nga te da nga war a fayeek bu baax a baax a baax ay sa téléphone nga yor di jënd sa connexion man bëri na combat yoo xam ne su ma déggee ne taxaw na wala taxawul su ma xoolee sa statut gisuma ko sa compte TikTok laay dem ba Doumbé ak lamb xool ko su ma gisul dama lay woo téléphone nga ne ma taxaw na wala taxawul waaye te loolu yëpp xam nga sa moyen bopp nga koy defee quoi kon gars yi nañ gën a xam aussi gëdd ñi nga xam ne mooy site internet ak ñii di influenceurs yi nekk ci làmb ñu yombalal leen seen liggéey parce que jël say information di ko tas à travers le monde xam nga sa làmb bu ñëwee li gën a ndaw mooy accréditation nga jox ko quoi du la wàññi dara te man Badou xam nga man dama gis benn affaire quoi dama gis ñoo xam ne liggéeyuñ ci làmb defuñ dara ci làmb dañ leen di jox carte presse ñu ñëw dugg ci wàcc am accès ci suuf la fois passée waaw ay supporters ñoo xam ne dañ leen di jox accréditation all access ñu ñëw yow benn Badou Mbaye sax mu ko jox benn kii boo xam ne bu ñëwee da nga koy casé te ki nga xam ne du jëriñu làmb dara war na mën a jënd billet dem toog si kaw seeraan mais loolu du yoon quoi nañ gën a jox gars yi seen gëdd xam ne affaire bi ñun ñoo ko bokk Badou Mbaye man su ma tëggee làmb te waxoo ci làmb ji peut-être ñu bëri mun nañ ko bañ a yegg wala promotion ni mu war jàlle du ko jàlle comprendre nga yow tamit su ma tëggee sam làmb boo ñëwee bëgg nga jëlee image dugal affaire yi moo tax affaire yi maanaam relation boo xam ne nii la da nga siy gagné ma siy gagné moo tax dañ ko war a gën a rafetal quoi dañ ko war a gën a rafetal li bàyyi di xoqatal nit ñi fii ka ragalul kenn quoi waaye fii ka ragalul kenn te dëkk bi dafa am yoon dafa am droit waaye ñun fii ku am sa ñaari waajur ñàkkoo dara te Badou yow man xam naa la quoi ñëw naa seen kër say waajur gërëm nañ la xam nga di la wax nga gën a góorgóorlu rek mbir moom boo ci nekkee di gis lu la neex gis lu la naqari mais lépp lu mën a am rek waaw yow boo tooñee xam nga boo tooñul xam nga quoi waaw te fi moom ñun ay léwu lañ sax kenn mënuñoo xoxatal dëgg maa lay jaajëfal di sant ñëpp di bëggee ñi may jàppale ñëpp xam nga di bëggee sama gars yi waa coow leen fii nii yow ma seen fay quoi su ma limee rek dinaa juum mais Aziz borom Seekeer ak Alima sama xarit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di féliciter aussi xam nga Jàmbaar production si combat bu mag bi ñu décroché l'international El Hadj Malick Tall du ma ko fàtte bu baax a baax sama nijaay tonton ba Ndiaye Meng bu naa ma du jafe sama waa ji moom tamit dafa dagoon billet jóge Espagne ñëw puseraan sama combat bi xam nga uniquement dagg billet ñëw puseraan sama combat bi sama open press la ñëw amul combat bi ñëw amul léegi xoolal kooku dagg billet Espagne ba fii aller retour ñaata la ñëw làmb ji amul léegi kooku doo mën a sax sigi xool ko quoi sama frère du jafe bu naa ma di ko wax ne bés du ñàkk waaye te waaw day sori rek mais day ñëwaat incha allahu rabbi même foo bu dee dëkk ba nga nekk sax ma dinaa jël kalaaf ma indi la ko foofu quoi te gëm naa ne sax final bi dina dëggaat bi ñëw incha allah maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp quoi wax dëgg yàlla. kooku mooy Sey Jàmbaar ndeysaan kàddu yi am na solo lool xale la waaye yëkkati na fi ay kàddu yu am solo ñun ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci soutien bi di ko wax ne que ñun ragaluñu dara ndax tënkee lañ dëkk boo déggee tënkee doo ragal dara te wax naa ko làmb moom làmb dafa yaatu nañ ko gën a rafetal nañ gën a taaral làmb ñun ay nitu làmb lañ tey ku ma xam ci làmb rek ci làmb nga ma xamee ku xam Sey Jàmbaar ku xam keneen ci làmb koo xamee kon nañ ko gën a rafetal ñu ngi xam dañoo bokk ci làmb nañ ñu gën a joxaat suñu wàccuwaay nañ ñu gën a joxaat suñu cër ndax tey bés la waaye suba bés la li Badou Mbaye di doon suba kenn xam ko yàlla moo ko xam kon nañ ko gën a rafetal ci loolu nag laay profité di félicité waale reporter yëpp ndax am na lu ñu taxawal nag mooy benn association boo xam ne nii mooy pour xeex suñu àq ak suñu yelleef ci biir làmb jara bi nga xam ne nii moom moo ko doon coordonné maa ngi koy kontaane bu baax moom jara di wax ne gars yi le 16 incha allah rabbi ci la ñuy daje am nañu yaakaar nag le 16 mu nekk ci biir Arène Nationale ndax ñu ngi ci waxtaan ak président Malick Ngom moom mi nga xam ne moom mooy suñu invité d'honneur ñu bokk ndey bokk bàyyi ndax loolu rek moom moo ñu war te lépp nag njariñu làmb la kon nag gars yi mu ngi noonu waaye maa ngi profité waale ci weeru koor gi nga xam ne ci la ñu nekk di nuyu sama sëriñ
di nuyu sama xarit sëriñ Ahmadou kan maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax di ñaan suñu borom sàmm la di ñaan suñu borom gën laa dëgëral di ñaanal sa waajur bu góor bi sëñ Xaadim kan yàlla na yàlla yokku leeram te taaf ñu ci barkeem sa maam sëñ Mbàkke kan Baye Ridial maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa sañcub siin yëpp bàyyiwuma kenn waaye gars yi ñu ngi waaj nag ñaar fukki fan ci weeru koor gi muy bés bi nga xam ne nii ñu ngi koy defee jokkul ca daara ja kër Baye Cheikh Seck ñu ngi koy waaj nag bëgg ci ànd ak waa Tëngéej yëpp ak Baye Fall yëpp gars yi mu ngi noonu le 20 ate Baye Fall baa ngi siyaar bu jeexee jana